ak senevision.com. La crédibilité, notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoon ak yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. dal leen jàmm ci le croissant chaud KSS ñu ko naan Kër Serigne Saliou boulangerie pâtisserie dama ni dal leen jàmm la njàmbun croissant yango croissant chaud ndax da ngeen di ami gan dee leen teral ak croissant yu tàng jër mburu mu tàng jër pain viennoiserie yu tàng jër hamburger ya gâteau ya loo xewle même gâteau anniversaire ñëwal ñu defal la ko suñu cafétéria fast food manqué wul dara Kër Serigne Saliou boulangerie pâtisserie woo ñu ci 33 974 24 24 waa Touba xam nañ ñu de ñëpp ñu jox cër fii ci dëkk bu sell bi xoolal suñu liggéey bu sell bi am nañu cak-cak da ngay toog sa kër woote ñu livrer la croissant chaud yi sa kër wala ñu livrer la mburu mi sa kër wala ñu livrer la hamburger yi sa kër wala gâteau yi hamburger yu neex nag laa wax wala boog yaa xam pizza nga bëgg pizza yu saf ay pizza yu safa waaye yow pizza yi moom mbete Italie 78 461 58 58 suñu site web www.kssimport.com seen mbégte mooy suñu yitte ñun daal ñun ñooy Kër Serigne Saliou boulangerie et pâtisserie croissant yu tàng jër pizza yu doy waar yi hamburger ngato yi nag kilo mburu yi croissant chaud yi képp ku am sa xew am sa méchoui bu toog boo bëgg a defar boo indee xar bi ñu defar la méchoui boo xam ni day mel ni bés bi méchoui boo xam ni day ala daawume defal la sa méchoui ba noppi livré la ko bu dee da nga bëgg it croissant ñu livré la ko bu dee da nga bëgg it ay pizza ñu livré la ko yow daal lépp loo xam ni da di mburu mu tàng da di loo xam ni xeetu lekk yu bakkene yooyu ñëwal le croissant chaud te nag jàpp leen que ni le croissant chaud bàyyiwuñu dara lépp loo xam ni rek da di xeetu baax fii nga koy fekk xeetu baax yooyu bu la neexee nga commandé ko 33 974 24 24 tey le croissant chaud ñépp ko jox bopp da ngay woo le croissant chaud mu livrer le croissant yi livrer le croissant au beurre wala chocolat wala yaa xam pizza nga bëgg wala yaa xam ndawal nga bëgg ginaar nag la ñu ca man luñ ca man ganaar luñ ca def le croissant chaud KSS ma nga nekk Jannatu Maxwa ci wetu police bi 30 ndongolo kon nag mbokk yi foofu la cak-cak yi di jóge fu ay ne rek ñu livrer la nga bëgg wooteel 33 974 24 24 ñu livrer la sa kër nga teral say gan berndeel dëgg jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci senevision.com ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun seen mbokk Arona Cissé moom ngeen jàkkaarlool nii di ko seetaan waaye nag ka tax ngeen ñu mën di ñu seetaan mooy cee féete ci wàllum caméra bi ak montage beeg réalisation bi kooku mooy Seexuna Kan li muy def yépp nag rëy na waaye nag moom dafa am lu ko tey rëy muy soxna waaw fi mu ne lii ma wax yépp li muy rëy amagul jabar célibataire la kon célibataire bu mag bi moo ne ci wàllum caméra beeg yooyu Seexuna jërëjëf kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal àndaat ak Serigne Modou Guèye Gandigal la médecine par les plantes borom cabinet Aram Ndiaba borom dëkk ba nu mu tuddati sax. nebbe mi ngoog tey nag kon mbokk yi lii ngeen gis nii waaw lii lu am solo man nag li ma ci xam mooy lekk ba pare désert ko man loolu laa xam désert noonu lañ koy waxee loolu la yaakaar ne désert man loolu dong laa xam ci xaal jeex na su deente ne nag boo xam ne ñoragut booba mënees na ko moo tudd xeetar yu ndaw yooyu yu tuuti nga xam ne yooyu day mujj yàqu waaw am na ci yoo xam ne nag xaal nag bu ñoragut mënees na ko def ci cere waaw bàggee buñ ko defee ci cere moom tabaarkàlla léegi nag jamono yi jaay xaal lañu toll xaal jaa ngi ci dëkk bi bari fi bay bëgg a dee ñu bari nag lii ma xam ci xaal dong lañu xam ci xaal sëñ Modou Guèye Gandigal nag moom mooy ki nga xam ne moom mooy umpulewul lu bari sëñ Modou du noonu la. Serigne Aliou Arona. waaw sëñ bi joxaguma la nga nuyoo de sëñ bi
dama toll ci présenté la sëñ bi daa am question bu ma la laaj doon toogoo nga bëgg a jël kii bi nuyoo da ngaa bëgg a nuyoo nuyoon ñu ngi lay nuyu kon ñu ngi lay nuyu li ma jaaxal nag mooy genn fourchette nga fi teg benn fourchette da nga fi teg waaw xanaa nag seexu naa yow caméraman yow bokkoo ci waaw mu jël paaka bi rek waaw sëñ Modou ñaa ngi lay seetaan de fii moom dañ fiy interdit lekk xaal nag sëñ émission bi yëpp jërëjëf dañuy interdit lekk xaal jërëjëf sama doom xam nga mag nag bu commencé jëm mag lu ko neex lay def jërëjëf sama doom maa ngi nuyuwaat askanu Sénégal yëpp di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi sunu borom sàmm leen te sàmm njaboot gi di ñaan yàlla yàggal fi lool Serigne Mountakha Mbacké sagub l'islam la kon ñu ngi nuyu ñëpp rek bàyyiwuñu kenn waaw Tiwaawoon Njaasaan Ñaseen Laayeen famille Omar Cheikh Omar yi bàyyiwuñu kenn ci kilifa diine yi waaw man nag balay boobu kon maa ngi nuyu Serigne Issa Mbacké moom Serigne Moustapha Bassirou ndeysaan sama Serigne sama xarit di ko baax di nuyu nag soxna maam Marème Mbacké di soxnaam ndeysaan baax soxna maam Marème maa ngi lay nuyu bu baax nag xam naa fan yii nag war naa togg comme mbaxal mi soxna si Mbacké indi tey bu ko toggee invité ñu waaw soxna maam Jaara soxna maam Jaara Mbacké la surtout maam Jaara Diop maam Jaara Diop waaw waaye yaayam Mbacké la sant yaayam ma santum Mbacké waaw surtout sëñ Massamba ndax sëñ doomu yaayam doomu sëñ Mamadane la waaw muy soxna su baax ndeysaan waaw indi na mbaxal moom mbaxal moo xam ne mbaxalu Saalum la waaw am ay laxas am ay laxasu xam naa nag laxas yi ci laxasu nag moo tax nga bëgg ñoo làqartil li laxasu ci xaal waaw ñun de xam nga ñun dañuy bu ñu sañoon du ñu dem daray tubaab moom daanaka dañoo xawul a saf sax nag suñu sañoon consommer sénégalais la ñuy def place sénégalais yi désert sénégalais yi dañu fonk li ñu am ku ne génne la mu xam dañu def ci suñu jom day tax nu mën a dem dañu moytu dox ci lëndëm waral na gëlëm ay sëñ Fall yàlla ko yàlla yërëm bàyyi na fi hymne national boo xam ne kooku bu fekkonte ni gars yi fi nekk nii war nañ ko enregistré de armée compagnie ko ndeysaan lay ndeysaan yi noonu de xam sa bopp gëm sa yàlla bopp ko yàlla yërëm ñaanal leen ko suñ borom yërëm ko te jéggal ko te bàyyi nu fi nag yàlla ko yàlla ba ñeggale naal yëpp yàlla ko yàlla xarajan waaw musal nu ci nag ci fakasal yi ñii fakasal yi bari na de loolu mooy tax nga dem waaw waaye nag alhamdulilah kon mi ngoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw dañ ko génne Makka mu dem Taïf yaakaar ne dañ koy fat ñu sànni ko ay xeer xoolal li mu daj xool ko wallaay ndeysaan aroona ku fi tekki ko ne dañ lay fakastal dëgg la de waaye xuusal jàll rek sama sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma dafa am lu mu waxoon Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma dafa ne gaynde goo xam ne day dox ci àll ba gis ab déeg bu mu war a naanee mu dëgmal déeg bi di ci naan nee na bi mu ñëwee ba ci déeg bi bay cëbbax di dugg di teg di tànk di naani ay mbott di ngoox gaynde nee na ngoox googu mbott yi di ngoox du tere gaynde gi naan la ilaha illa sëriñ Cheikh a waxoon lool tabarkalla gaynde gu nekk ci àll waaw dox ba war a naan dëgmal ab déeg di naani cëbbax ja muy def mbott yi ngoox du ko tere naan kon mi ngoog sëñ sama idole la waxoon loolu entre parenthèse la ci woon sëñ Cheikh yàlla na ko yàlla dolli leer alors nag kenn du moom nag kooku waaw kooku beneen affaire la moo sagal l'islam wallaay ndeysaan moo taaral yoonu murit ndeysaan moo njëkk a gëm moo njëkk a ñeme tubaab ñeme tubaab la ilaha illallah ci ko sant Mbàkke waaw nangoo liggéey lool tooguloon rek ji koy jox ay addiya de wallaay ndeysaan sëriñ Cheikh dafa am ay daara doomam ja ñëw sëñ Mbàkke soxna Mohamed waaye nag bala may ma su ma nekkee ci gaynde bu ma indil sëñ Mbàkke moom boo ko tuddee fi léegi émission bi jeex ndax man sëñ Mbàkke aw ma ci moom sago bu ma indil kenn ku dul gaynde waaw sëñ Mbàkke moom dama ne gaynde bu ñu ko tudd bu ñu tudd kenn kooku du moromu kenn kooku dañ ko ne imaamul xaw mi wallaay ndeysaan ñi mu jaboonante mooy seen njiit ndeysaan kooku Ahmadou kenn la bu ñu koy tudd moom nañ ko tudd moom rek tabarkalla du dëgg tabarkalla mu ngoog tabarkalla aroona bu ma tàngaloo waaw kon am na ko faaw ñu tudd ko sa jarbaat bi nekk Njaareem soxna Mariama Touré ndeysaan ñoo ngi lay nuyu waaw yàlla tudd naa la waaw ku baax la waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm ndeysaan
te nag may nuyu nag ñu caméraman bi. waaw. sëñ Modou émission bi ay célibataires yi. moom xam nga liy problème bi mooy. moom jëlatoo sax fi mu ne nii génn nga nangoo suma génn. Cheikhouna lañ ko tuddee. yow la fixé fi mu ne nii di. Cheikhouna Ahmadul Khadim. yow la fixé parce que li ngay wax. li may wax arrangé wu ko. tur yi moo màgg. waaw nangoo maa ngi koy ñaanal comme yàlla dogalagul mu am. waaw. maa ngi koy ñaanal mu am soxna su baax. léegi su ko déggal te mën koo muñal. léegi sëñ Modou. waaw. yaa ngi teg nii jar. yaa ngi nag xaral ñu xaal bi ñu xool. waaw. waaw. wenn ŋaal waa ngoog lii moo tudd ŋaal ñaari ŋaal yaa ngi nii bu doon ci gura nag mun nañ ko wax ŋàdd waaw su ko defee nag kii di woote xaaral mu coupé ko daal di koy def mode avion waaw ñu mel ni ku ne ci avion bi ndax bañ ko ñu déranger sëñ Modou defal lii mode avion wala waaw fay naa ko mu ngoog waaw kon xaal baa ngi nii lii nag jar la sëñ Modou loolu bëgg a indil tey ci xaal. Arona. sëñ Modou dagg di lekk dong nga fi bëgg a indi nag indee ko fi dara waaw. aywa sëñ Modou loolu bëgg a indil ci xaal. Arona. waaw. kii dafa bokk ci ñamu àjjana yi. sëñ Modou te ñoo posone xaal bi ndax parce que booy lekk ak def émission àndul nag nga bëgg dagg di xaal di lekk di wax. mënut a nekk nañ posone xaal bi nga xam ne da ngay waxtaan ci xaal rek léegi xam ne da ngay waxtaan ci xaal waaw defal nu ko mode avion waaw kay jeex na. Arona. waaw. kon ñu jublu ci. Cheikhouna kon loolu dañ koy dagg fi ngoog. ci xaal bi. waaw. xaal nag dafa bari ay façon yu baree bari. xaal waaw. waaye bi gën a fees Sénégal am na yeneen yu fi ñëw nag. am na molon bi. am na yeneen xeetu xaal yu bari. ay xeet la. ndax ñoom dañu bokk ci famille yomb. bokk ci famille xettar. bokk ci famille naajo. tey nag ñu indi ko ci. kii nag ba léegi. Arona. dafa am. côté mystique ak côté thérapie ndax damay bëgg man lépp lu may jàngale damay indi lépp mu mat xam naa ñu njëkkante ak waxtu wi waxtaan ci côté thérapie bi waaw muy lan lay faj ak yooyu lan lay faj ak yu demee noonu su ko defee mystique bi. après deuxième partie bi. jar tamit xam nga dañ ko bëgg indiwaale. Arona kii tey ñi nga xam ne feebaru prostate daf leen la jël. prostate am na ay xeet yu bari ab cër la cër bi mooy feebar. prostatique lañ koy wax. ci mot latin la xaw ma. am na boo xam ne dafay yebal nit ki balaa muy dem ci douche bi ndox mi ñëw. kuy saw. waaw mu am boo xam ne dafay fatt saw mi boobu nag. day ñaar bii day fatt. waaw bii day yebal. waaw. gis nga garab ni mu xaw a doye waar su boobaa ñam wi der bi doom bi lenn lu ci nekk la muy faj bokkul ak sa morom. moom xottu yu wert lu wert lii. waaw lu wert lii. gis ngeen ko. waaw lu wert lii. mooy lii. waaw mooy loolu la muy faj ak lu xonq li muy faj. bokk na ak lu doom yi li ñuy faj du benn. xaal dafay raxas nit ki deretam maanaam xaal dafay dialyser nit ki. da koy segg. waaw da koy dialyser. day segg deret ji. voilà plante yëpp nag Arona ñoo noonu la bépp plante boo gis rek li ëpp ci plante yi
dañuy def jalis nit ñi ñoo ko xamul waaw ñàkk a xam. voilà plante yi tey dañuy génne cholestérol ci deretu nit dañuy génne xorom ci deretu nit dañ cay génne suukar dañ cay génne tamit yeneen salte yoo xam ne mi ngi woon ci deret ji te bokku ci xaal mi tey dafay raxas naqu nit ki nettoyer ko parce que saa yoo ko jëfandikoo da ngay gis ne da ngay tuur ndox lu bari dafay raxas appareil prostate bi dafay raxas cholestérol bi nekk ci biir deret ji dafay raxas tamit suukar bi dafay raxas tension bi waaye yemul foofu de ak ni mu amee suukar ak ni mu amee suukar dafay nettoyer tamit xolu doomu aadama bi raxas ko ni meew baaxee ba jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne gisul garab gu gën meew ci ab xol waaw meew di ko naan gisuma garab gu ko gën ci xol noonu la xaal mel dafay raxas xol bi dafay nettoyer tamit estomac bi xam nga nit ñi lekk yi ñuy lekk dafa bari ay pat dañuy lekk ndawal kalaasu aaroona gi nga xam ne ñoom bu guddi jotee tànk demuñu ci dibiteri bi lakk lu yàpp wu bees ñu defal leen ci sobleeg seen xorom yooyu ñu lekk ba ne gàng dal di jël ab Coca Cola géex waaw dem tëddi nag nelaw di xaran rek moo tax góor ñu bëree aaroona daanaka mënatuñ ci seen soxna yi dara parce que graisse gi ñuy lekk daa ngi ci mas a ñëw mooy dem ba fatt seen nit ñi bëggee yàpp noonu voilà su ko defee nag xaal mi day nettoyer yooyu yëpp mais également tàngoor wu nekk ci yaram koo gis muy yaramam di tàng wala mu yor tàngooru yaram su dee jëfandikoo xaal tàngoor wa day deñ mais su boobaa ñam bu xonq wi la nag ñamu xonq bi la waaw ci lañ toll waaw waxoon naa fii ci jamono ne mboq war nañ koy tàngaay bi war nañ koy jox prison yi ndeysaan parce que xam nga da ngay gis cellule prison yi da ngay gis benn néeg ñu def ci 200 wala 300 personnes loolu yi tamit danañ ñëw ci mboq dinañ ci mas a ñëw tàngoor woowu nañu xam ne prison yi bu ñu nekkatee prison war nañ leen di rabetaaye xaal waaw ndax day tax da leen di dimbale ci chaleur nit ki xam nga dafa am tàngaayu boppam bu ko boolee nga regroupé ay nit yu bari tàngaayu boobu ñëw ak seen bâtiment yi ni ñu koy liggéeyee eggul ci yenn normes yi gis nga ne seen prison yi li ëpp ci ñoom am na ñoo xam ne mooy loolu donc lii nag buñ ko dee jëfandikoo dafay dindi tàngooru seen tàngooru yaram woowu yàlla nañ ci yàlla musal te génne ña nga xam ne jub nañ te juum te dugal leen fa xaal dafay dolli ndoxum bët mi ak ndox mi nekk ci biir yaram wi dafay dimbale mélamine mi muy li nga xam ne soo daggee mooy ñëw allié wu pour affaire bi wér mais également dafay dimbale tous les globules yi nekk ci nit dina jàppale globule blanc yi dina jàppale globule rouge yi xaar mook ñebbe ñoo yem dafay dolli fer ci nit dafay dolli calcium ci nit dafay dolli potassium ci nit dafay dolli magnésium moom xaal yi mu dajale bari na de waaw te yaa ngi toll ci ñam wi xonq wi rek ñam wi xonq wi kese ak seegoo ci doom yi ak seegoo ci doom yi ak seegoo ci xott bi gars yi nag bari na ñuy xar seen xaal di jàngale ci rajo yi ak télévision yi waaye roy moom du niroog pire professeur yi daal mi ngi nii. ndeysaan ni Fallou doonoon professeur la médecine par les plantes Gandigal. renommée internationale par les plantes. ni Fallou nekkee woon professeur ci wolof yi daal. ndeysaan bu ñëwee ci plante yi moom. professeur yaa ngi namuwuma de. ñu la war a tuddee yow maami lan. en tout cas daal surtout maama ngi nii foofu laa yem. aywa kon maam daal la ngi nii kon xaal. dafa nekk loo xam ne Sénégal dañ ko war a favoriser. parce que ñun yii la ñu am. tey kii mun nañ ci defar diwlin.
moom doom bi. waaw. mën nañ ci defar huile boo xam ne non seulement baax na ci diabète baax na ci prostate baax na ci leneen baax na même ci karaw moom doomu xaal bi. mais ñamam wii. mun nañ ci def jus. mën nañ ci def ay jus yi nga xam ne mooy jus naturel yi. jus xaal waaw. jus xaal mën na nekk. doom bii. mën nañ ci liggéey saabu. waaw. saabu buy fóot. même kéem bii nii kéem bii. der bi. mun nañ ci liggéey saabu mën nañ ci liggéey aliment de bétail. moom mii. moom der bi ci kaw. pour jur gi ak ñoom seen. pour jur gi te gis nga ne tey xaal bi tey soo amoon sa nag boo xam ne da nga koy rat boo ko dee jox xaal production bi day yokk meew mi dafay yokk. surtout que bu nekkee temps wu tàngoor dafay dimbale jur gi ci wàccee seen tàngaay. te également doomam bii jur gi su ko dee lekk dafay dindi saan. waaw mu ngi woon sama xel de question boobu. waaw xamoon naa ne day faj saan moom. waaw da ngay gis ñoo xam ne sëñ Modou bu ñuy lekk kii alma kii ma falang Cheikh na yaa ngi may jëla. gis nga ko nii la ñuy def sëñ Modou di dindi doom bi nii. waaw fekk doom bi. fekk doom yi ndeysaan day faj. léeg-léeg nga dem ci barab jënd garabuk saan. te liyee ko man fop ci raj ay saan. mooy doomi xaal. ba pare. dafa baax ci prostate bi nga xam ne dafay tëju. moom doom bi nee naa la mën nañ ci defal. bi tëju da koy tijji. waaw mën nañ ci defal huile wax naa la ko. prostate bu tëju mooy ñu amee saw mu taxaw. na leer waaw. doomam bii. waaw dafa baax ci diabète. xaal dafa baax ci hypertension. xaal dafa baax ci ulcère estomac. lu tax ma wax ko mooy dafay nettoyer mbàq ji. estomac mooy mbàq gu am ay góom. ñi nga xam ne dañu amee bouffée de chaleur. seen yaram yi di tàng xaal daf ci baax. ñi nga xam ne dañu amee mauvaise haleine xaal daf ci baax. ñi nga xam ne dañu amee fatigue générale seen bopp yi. wala du ñu nelaw. galaasug seexu naa gi. waaw di dem ci yenn yi. xaal dafa baax ci ñooñu. coono yu bari. kon Jaxate directeur cabinet maire Abdou Lahad Ka. waaw moom mi nga xam ne li muy chargé wu ci ay dossier day bari. exactement. du nelaw du noppalu. waay xaal sëñ Modou Gueye Gandigal borom renommée internationale par les plantes nee na xaal baax na ci yow. dafa baax. aywa Jaxate ñoo ngi lay nuyu directeur cabinet maire Abdou Lahad Ka. kon maa ngi ci thérapie ba léegi kii tey xaal lii rek non seulement antibiotique la mais dafa baax ci maladie dermatologie jël ko rek. di ko diw ci yaram. waaw jeex na tàkk. ah nii rek. waaw. est-ce que du ñi bëgg am. tey war a ñi amee douleur estomac wala yaram bi di tàng. gis nga ko liquide la boo xam ne dañu umpule mais. nit ki mën na ci sangu sax. waaw te. ak kanamu loxo beeg yëpp. macha allah. ndox mi dafay nettoyer parce que ndox mu bari la day génne jus bu bari. kon wax naa ne day faj estomac bi. lii nag ngeen déglu kum leerut ci yow fii. sëñ Modou la ko leeral ci téléphone. waaw damay taxawaat foofu Arona bi lay yow yaa dégg daaj xale bi xam nga nit ñi seen njariñ kese moo leen ñor. ah. ba seen njariñ dina leen gën a ñor seen njariñ. waaw. olof la nag. dëgg la de. xam nga ko wala xamoo ko ma tekkil la ko. tekkil na ko. xam nga doomu aadama yi tey. dafay am koo xam dalay woo nga ne ko maa ngi añ. mu ne la damaa bëggoon li nga wax ci xaal bi daal nga waxal ma ci. te man maa ngi añ. da ngay gis ku la woo nga ne ko maa ngi waajal julli mu ne man de li ma la doon laaj sax bariwul. gis nga ko. day am nit ku lay woo nga ne ko man maa ngi consulter mu ne la man li may laaj bariwul. wala maa ngi toog a kilifa c'est-à-dire nit ñi.
la borom xam-xam waxoon rek nee na nit ñi seen bopp kese leen ñor. ñu ci bari de ñu ci bari. la majeure partie. seen bopp képp leen ñor. seen bopp leen gën a ñor seen bopp. waaw. ma tekki ko sëñ Modou gi waaw seen bopp moo leen gën a ñor seen bopp. waaw xam naa dina doy waar nag ci yow mais lu très facile la. Arona tey sama classe gi dañuy nekk ci lenn. ñu dal di noddu ca jàkka ja war a dem julli ji mais dañuy toog continuer seen loolu bàyyi julli ga bu ma paree fay wala sax mën nañoo bañ a julli te fekk na julli gi lu la ci yàlla dig. inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban. inna salaata tanha anil faxsaay wal munkar. waaw macha allah. loolu addina bi la de addina bi. gars yi dañ defe na nag jàng. sëñ bi léeg-léeg nga dugal ko nag. Gaynde Fatma la ngeen. gis nga ni ma jëloon sens interdit bi. Gaynde Fatma la nga tegaat ma ci. waaw te non dafa baax sax. non ñaari nga indi non ay dañoo bari te bokkuñu. léegi. xam nga inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar rek dafa doy. wallaay ndeysaan waaye nag dafa am leneen lu la ci yàlla dig loo xam ne tey. mooy julli yàlla daf la ci dig ay aljana. waaye léegi nag nga xool koomu àddina mi tax la nga sàggane ñu nodd nga ne du ma dem julli ji damay topp dërëm bi maa nga ca commerçant nga. maa ngay compter xaalis. maa nga marché occas wala Sandaga tooñu ma la nag dëgg lay wax. yaa ngay lijjanti leneen. fekk na yow sa njariñ li ngay xool. dafa tax nga jëndee ko sa njariñ. classe madame Mbacke gi damaa nekk séminaire. waaw madame Mbacke Mariama Ndiaye. bàyyi ko nag damaa nekk SEDAF. damaa nekk séminaire. moo tax damay bàyyi bu ma paree fay booy julli. bu julli jotatee bàyyi réunion yi dem julli ji. madame Mbacke ñu ngi lay nuyu. ñoo seen maamu julli woon ci ak Daba Mbodj. bu ko defee. nit ñi dañu bàyyi seen njariñ da leen di ëppal seen njariñ. man lii may def. kenn fayuma ci. te man kese ak sama frère imam Cheikh Gueye Gandigal ñu bokk ndey ak baay ñun rek ñoo mas ak ba ñu commencé ci faj ba léegi lu bëgg a mat fanweeri at ñooy jël benn plante teg ko ci table di ci wax loo xam ne boo demee lan la ci wax loola nga ciy fekk parce que ñun xamuñu tricher te lii dafa am lu ñu ci yàlla defal yaa ngi dégg kon bu ma ko rombee ba dem nit ñi nañ ma may ma noppalu nag waaye nag day am koo xam da lay laaj ci nga jàngal ko xam-xam bare mu bëgg la see mere nag sëriñ kon nañ la noppal ci fànn googu kon mi ngi noonu Arona ñu ñëwaat ci xaal ba tey yaa ngi tegoon jar tamit waaw xam naa xaal est-ce que du ñu tëj xaal bi waaw ñu tëj xaal bi kon waaw léegi nag côté thérapie bi mi ngoog waaw de dafa des nag mystiquement waaw te côté thérapie lañ toll nañ tëj boobu waaw kon beneen partie kon ñu demaat beneen partie côté mystiquement côté mystique ak boo xam ne day ànd ak jar gi moom day ànd ak xaal ji wala nu mu demee noonu kii dañ ko indi spécialement xam naa bu fi xajee pour boppam jeex na kon xajul tamit décor la rek aywa kon xaal mi ngoog njëriñ yi ci sëñ Modou Gueye Gandigal indi woon ci côté faj mi ngoog côté thérapie ñu fas yéenee ñëw nag ci deuxième partie bi ci côté li nga xam ne mooy mystique jërë ngeen jëf mbokk yi di leen sant di leen gërëm lu ci jub nu sante ko yàlla lu ci dëng nañ ñu ko njéggal seen mbokk Arona Cissé feggoon ak Serigne Modou Gueye Gandigal la médecine par les plantes borom renommée internationale par les plantes waaw dégg nga ko muy prononcé quoi pas bi waaye dafa bëgg àdduna quoi dal leen jàmm ci le croissant chaud KSS ñu ko naan Kër Serigne Saliou boulangerie pâtisserie dama ni dal leen jàmm la njàmbun croissant yango croissant chaud ndax da ngeen di ami gan dee leen teral ak croissant yu tàng jër mburu mu tàng jër pain viennoiserie yu tàng jër hamburger ya gâteau ya loo xewle même gâteau anniversaire ñëwal ñu defal la ko suñu cafétéria fast food manqué wul dara Kër Serigne Saliou boulangerie pâtisserie woo ñu ci 33 974 24 24 waa Touba xam nañ ñu de ñëpp ñu jox cër fii ci dëkk bu sell bi xoolal suñu liggéey bu sell bi am nañu cak-cak da ngay toog sa kër woote ñu livrer la croissant chaud yi sa kër wala ñu livrer la mburu mi sa kër wala ñu livrer la hamburger yi sa kër wala gâteau yi hamburger yu neex nag laa wax wala boog yaa xam pizza nga
nga bëgg pizza yu saf ay pizza yu safa waaye yow pizza yi moom mbete Italie 78 461 58 58 suñu site web www.kssimport.com seen mbégte mooy suñu yitte ñun daal ñun ñooy kër Serigne Saliou boulangerie et pâtisserie croissant yu tàng jër pizza yu doy waar yi hamburger ngato yi nag kilo mburu yi croissant chaud yi képp ku am sa xew am sa méchoui bu toog boo bëgg a defar boo indee xar bi ñu defar la méchoui boo xam ni day mel ni bés bi méchoui boo xam ni day ala daawume defal la sa méchoui ba noppi livré la ko bu dee da nga bëgg it croissant ñu livré la ko bu dee da nga bëgg it ay pizza ñu livré la ko yow daal lépp loo xam ni da di mburu mu tàng da di loo xam ni xeetu lekk yu bakkene yooyu ñëwal le croissant chaud te nag jàpp leen que ni le croissant chaud bàyyiwuñu dara lépp loo xam ni rek da di xeetu baax fii nga koy fekk xeetu baax yooyu bu la neexee nga commandé ko 33 974 24 24 tey le croissant chaud ñépp ko jox bopp da ngay woo le croissant chaud mu livrer le croissant yi livrer le croissant au beurre wala chocolat wala yaa xam pizza nga bëgg wala yaa xam ndawal nga bëgg ginaar nag la ñu ca man luñ ca man ganaar luñ ca def le croissant chaud KSS ma nga nekk Jannatu Maxwa ci wetu police bi 30 ndongolo kon nag mbokk yi foofu la cak-cak yi di jóge fu ay ne rek ñu livrer la nga bëgg wooteel 33 974 24 24 ñu livrer la sa kër nga teral say gan berndeel dëgg ak Senevision.com la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme